ziar di leen baalu àq ci weeru korité bi ñu génn di leen baal àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal tout d'abord damay nuyu waa gox bi waa Yoff tàmbale ko ci coutume bi imam ratib di nuyu xalif général des Layènes di nuyu pencum ngapparu bépp waaye aussi di nuyu suñu sœur Salimata Dieng moom mi nga xamante ne moom moo waral bés bii mu nekk initiative bu am solo boo xamante ne daf ñu ci invité ñun tamit ñu am mbégte fekke lu mel nii yàlla dafa dogal lu ni mel man doon naa ci yëngatu ndax nekkoon naa ci ay ONG liggéey naa ci ONG WAMI liggéey ci ONG Direct Aid di liggéey ak ONG aussi bu tudd Al Ata ONG yooyu dañ doon faral di def campagne médicale yu mel nii lii nag solo bi ci nekk mooy dafa uute ak li nga xamante ne moom leen daa gis nit moo daa yëg jàngoro ci yaramam mu waaxu dem hôpital pour ñu seet ko jox ko médicament yi mën a faj jàngoroom waaye nag hôpital mobile ñëw ba ci sa gox ñu gis ne hôpital bi moom moo déplacé wu ñëw ba ci sa gox ngir seet sa yaram boo paree mu may la ay médicament ba pare di la suivre xool fan la sa feebar toll ngir nga mën a am wérgu yaram loolu initiative bu am solo la boo xamante ne suñu sœur Salimata bu ko defee fii dañu am obligation ak devoir yu ñëw teew si ndax li mu def Yoff la ko defal waaye Sénégal la ko defal waaye président Ousmane Sonko la ko defal te yàlla dogal na ñun ñoo bokk benn formation politique muy PASTEF kon bu fekkee dafa am taxawaay bi si Yoff ñun la ko defal ñun waa Yoff waaye ñun waa PASTEF la ko defal moo tax suñu présence fii ci jataay bi lu jaadu la di remercier mbooleem médecin yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ngir defal leen consultation médicale ndax lu ni mel wax naa ko yombul rawatina nag ñu nekk ci jamono boo xamante ne am faju lu jafe la ndax ku amul moyen yi doo ko def bu fekkee nag moom lijjanti na lu ni mel ba indil ko population yoffoise loolu dañ ko ci sant di ko gërëm waaye tamit mu boole ci indil ñu CSU muy couverture sanitaire universelle loolu nga xam ne doon nga dox ay jéego ngir fekki leen fa la ñu toog ci foire ngir mën a bindaale sa njaboot waaye mu indil leen ko fii itam ngir yombalal leen loolu dafay tax dañuy oo mbooleem population yoffoise initiative bi nga xamante ne moom la suñu sœur Salimata jël ñu mën ko see jàppale gi nag mooy lii bu ko defee ngir yéen la kon képp koo xamante ne yaa ngi yëg jàngoro sa yaram wala sax yëgoo ko war ngaa mën a ñëw fii nga def consultation parce que loolu dafay dugg ci cadre prévention te loolu lu am solo la nit ki waroo bàyyi ba commencer sentir ne yaa ngi feebar ngay doog a dem seeti médecin waaye dafay baax ngay dem di def ay bilan général di consulter sa yaram di xool ba xam sa yaram amul jàngoro noonu leen mën a soutenir initiative yu mel nii waaye tamit noonu leen ko mën a jàppale ci dem bindu ci CSU muy couverture sanitaire universelle bu ko defee loolu levier sanitaire la boo xamante ne état jël na ko ngir mën a jàppale askan wi waaye tamit ngir mën a taxawu féete leen foo xamante ne tey ñoom seen doole àggu fa ndax état ñëpp xam nañ ne moyens yi nga xamante ne moom lay mobiliser ngir askan wi loolu ay moyens yu colossaux la moo tax kon askan wi jaadu na ci ñoom ñu xam loolu nga xamante ne moom la état di def waaye tamit jaadu na ñu xam loolu nga xamante ne ñoom la suñuy sœur comme Salimata di def au profit de la population kon loolu moom moo waral suñu teewaay fii ma jàpp ne teewaay bu jaadu la ndax fii ci Yoff la koy defee moom it muy doomu Yoff di yëngu ci politique ñu bokk benn formation politique kon dafay jaadu ñu teew ci wetam ngir marquer que suñu solidarité waaye tamit ngir ñëw wane ko suñu njàppal ndax li nga xamante ne moom la taxawee nii ñun ñëpp la ko defal Yoff la ko defal Sénégal la ko defal waaye Pastef la ko defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di am contentement bu baax a baax ci ni ngeen ñëwee aakimoo programme bi xam ne seen programme la ndax ñun yéen lañ koy defal dañuy nuyu kilifa dëkk bi muy kilifa gox bi nga xam ne fi lañ juddoo suñu waajur yi fi lañ juddoo ñu taamu ko nag
pour doore fii li nga xam ne dañ ko présenté woon le 7 mars sa CICES duppee ko action citoyenneté et solidarité ñu gëm way bàyyi ci say oom moo tax ñu dooree ko Ngaparou moo tax Ngaparou dañuy gërëm bu baax imam jàkka bi imam Moussa Sène dañ koy gërëm bu baax ci jàppale bi ci yombal gi ñu ko yombal aussi ba proposé woon nañu sax ñu defee ko ci kaw donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm dama dooree Ngaparou nag c'est fait exprès pour delloo leen jukkal ci taxawaay bi ndax xëy na am na ñeneen ñoo xam ne ci beneen wàll lañ bokk ak ñoom liggéey bi waaye kilifa yi muy imam ratib bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm chef coutumier yi ci gox bi yëpp waaye di gërëm surtout ASC bi ndax ASC comme ni ñu koy waxee association sportive et culturelle la souvent dafay dajale ay jeunes yi nga xam ne ñoo bokk liñ gëm ñoo bokk ci li ñuy yëngu ñu jiital ci bu baax le président Assane Samb di nit bu baax ku ñu jàppale ci communication bi ci li nga xam ne xëy na ñun suñu kàddu eggu fa moom mu eggale ko fi boole ci engagement bu mat sëkk di gërëm bu baax imam yi fi nekk yëpp ñu ngi gërëm bu baax imam Seyna xëy na ci moom lañu waroon doore ñu ngi koy gërëm bu baax ci ñi nga xam ne ñoom it jàppale nañu waaye ñuy sant bu baax di gërëm ginnaaw Assane Samb mi nga xam ne moo jiite ASC Ngaparou waaye bépp doomu Ngaparou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mënoon nañ ko door fii te duñ gis kenn waaye buñ fi utee ay partenaires déplacé hôpital lëmu ndax ñi fi nekk ñooy nekk ci hôpitaux yi tey spécialité booy wër ci hôpitaux yi am na fi tey ñu indi ko ba fii insisté nag pour mu ñëw ci penc Ngaparou pour ñu garder le côté symbolique ñu wax waa Yoff yëpp ñun fii lañ dëkk fii lañ juddoo hôpital Philippe Senghor aussi ñuy gërëm le docteur Abdou Karim man Philippe Senghor laa juddoo donc par redevabilité lu ñuy def war nañ ko dooree Yoff waaye war nañ ko dooree Ngaparou ndax nag ni ma ko waxee rek ku juddu Yoff ku ne am na quartier boo juddu waaye dañ ko door Ngaparou rek te biñ ko dooree Ngaparou aussi Yoff yëpp lañ ci woo bëgg nañ ko def Ndenaat bëgg nañ ko def Mbengeen bëgg nañ ko def Tongoor bëgg nañ ko def Dagodaan bëgg nañ ko def Ndëngaañ balaa mbaaw dama mere bëgg nañ ko def Ouest Foire Nord Foire Biagui bëgg nañ ko def ci commune bi yëpp incha allah ndax programme bu yaatu la présenté nañ ko dox ay jéego pour tey ñu matérialiser ko lii nag buñ ko mënee tey ginnaaw yàlla dañoo am ay partenaires yu ñu ci jàppale ndax médecins yi nga gis fii yëpp ñu ñëw ñu ngi bokk ci Moncap santé et protection sociale ñoom ñoo ñu permettre ñu mën a def lii nga xam ne laajuñu ci dërëm xanaa gëm réew mi gëm li ñuy def moo tax ñu nit ñu xam ak liggéey ñàkk jariñu ak tàngaay bi ak conditions yi ndax ñoom yi xamuñu ko waaye sawar nañ pour ñëw defal ñu ko ndax jàpp nañ ne ku ne war nga ko mën a defal sa gox moo tax ñu jàppale ñu ci programme bi tey bañ mën ko tenir fii ma ci jiital Bachir mi nga xam ne tout le temps ñu ngi coordonné mu ngi ci lépp yombalal ñu ko ànd ci ak Sawate bu baax a baax regroupé tout le Moncap santé docteur Ndeye Fatou ñu ngi koy gërëm di gërëm aussi docteur Alima Niang moom it ci jàppale bi waaye tous les docteurs yi nga xam ne ñu ngi fi ci paramédicaux bi les spécialistes ñëpp daal kulim juum docteurs yi fi nekk yëpp ñu ngi am reconnaissance bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñëw ngeen pour jàppale ñu ci suñu gox ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm waaye beneen partenaire bi ñu yombalal li nga xam ne moom lañ bëgg a def ndax feebar du loo xam ne nit da koy programmer feebar day bette te mën na la bett fekk nga mel ni tonton Ibi Joole poche bi dara new ci nga bëgg a faj njaboot gi boo amul carte couverture sanitaire soo demee hôpital li nga jàpp sa bopp de ndax frais yi dafay cher loolu moo tax waa couverture agence sénégalaise de la couverture sanitaire universelle muy agence bi nga xam ne man moo ma njëkk offrir stage avant may pare jàng fa laa njëkk déposé dugg fa commencé di fa liggéey xëy na loolu moo tax ma xam njëriñ bi nga xam ne moom lañ leen indil tey bëgg leen ko offrir ci ñi nga xam ne moom nañ leen dañuy tànn 100 yi pour may leen ko ñi ci des bu ko doole bi matee ñu inscrire seen bopp
te loolu ñoom ñii dafa am ci bërëb yoo xam ne fa lañ koy def yombalal ñu ko ñëw fii ba Ngaparou loolu nag ma ciy sant bu baax le directeur général de l'agence de la couverture sanitaire di sama grand frère docteur Sega Gueye bi ñu permettre ñu mën a am partenariat bi indil ko waa Ngaparou waaye indil ko waa Yoff yëpp ba ñu mën a enrôler wu ku ci feebar boo demee hôpital frais yi wàññeeku lool ci yow. ñu si gërëm bu baax le chargé de la communication Ali Fall di suñu mbokk yu waa Yoff ndax moom fii la dëkk te doomu Yoff yaa ngi fépp di fa bay seen waa di fa góorgóorlu di am taxawaay boo xam ne dañ leen di respecté si jubal waaye surtout ci bëgg seen gox ànd ci ak solidarité bu mat sëkk. xëy na lim ñu defal bu dul woon Yoff dina am loo xam ne fa lay yem ndax liggéeyam kese la waaye engagement bi ñu ci animé c'est parce que dafa nekk doomu Yoff donc ñu ko siy sant bu baax sant bi rek moo naqari Ali waaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mbokk yi ñu ngi santaat bu baax aussi di gërëm ginnaaw ñun dañoo jiital rek waaye xamuñu dara mënuñu dara dañoo ànd ak ay jeunes yoo xam ne ñooñu ëpp xam-xam ñooñu ëpp engagement bu dee Yoff la ñooñu ko gën a bëgg moo xam ñu dëkku Ouest Foire ma ciy jiital le chargé de l'organisation Mohamed Kida ci engagement am ci taxawaayam ci coordination bi donc tout le comité d'organisation moo xam ñu dëkk biir Yoff le village traditionnel moo xam ñu dëkk les cités nouvelles ndax ñun ñëpp benn la ñun ñëpp ñooy yeewoo ci commune bi te commune bi ku fi yeewoo pendant des années fi nga dëkk ñun xooluñu ku ñu bokkal appartenance politique xooluñu ku ñu contre xooluñu ku ñu bëgg xooluñu ku ñu bëggul seetuñu sax ndax nit bëgg nañu wala bëgguñu yàlla xam na ko li ñuy def dañoo bëgg am njëriñ ci suñu askan defuñu ci calcul politique waruñu ci lenn xaaruñu ba am ndombal tànk di ko def dañoo gëm ne ay doomu Ngaparou lañ ay doomu Yoff lañ ay doomu Ouest Foire lañ ay doomu Cité Biagui lañ ay doomu Nord Foire lañ ay doomu képp bépp gox-goxaat bi nga xam ne yaa ngi fii su gox bu mag bi nga xam ne mooy Dakar muy porte de Dakar muy gox bu am solo ñu jàpp ne ñu nit war nañ fi liggéey lu am solo ba ku nekk nga am fierté boo ko ñun gox ku nekk nga am fierté ne man doomu Yoff laa te doomu Yoff fu mu nekk ràññee ko fa ci taxawaayam ñun loolu la ñu bëgg a porter loolu la ñu gëm loolu nag demuñu si ak arrière pensée demuñu si ak leneen loo xam ne war nañ ko ci mën a gagné waaye dañ koy def rek ndax comme ni ma ko waxee sànq jàpp naa ne loolu la ñu amal waa Yoff cër la redevabilité ñu bëgg ko def donc ñuy gërëm comité d'organisation bi yéen leen a gis ñu sol gilet moo xam ñi nekk ci ASC Ngaparou moo xam ñi nga xam ne ci comité d'organisation action citoyenneté et solidarité lañ moo xam ñi nga xam ne ci cellule Pastef Ngaparou lañ bokk ki ko jiitee di la coordonnatrice madame Gueye Fatou Bintou Ndoye ñu koy sant bu baax di ko gërëm xanaa di ngeen ma tàccul waa Ngaparou yëpp seen bopp ngeen tàccu leen seen bopp Yoff kenn ëpp leen fi ñam yéen a fi ëpp ñam ñu baal ma parce que fi lañ ne yàlla sax bu mu sàkkee yonent yëpp li ñuy bëri dane Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mooy féete moom la ci gën a sopp donc ñu nit fi ñu dëkk fii muy Ngaparou fi lañ gën a sopp ci Yoff loolu nag moom pata sama gënal pomme de terre kenn du ci dóor sa doom loolu sañ nañ ko wax waaye ñun ñëpp xam nañ ne gox bii gox bu ñu gëm la te loolu biñ ko dalee wax ak di si dox ay jéego ñi suñu kilifa yi nekk ci kaw ci wàllum politique xam nañ ko bu baax donc tey dañ ko gën a bëgg a dëggal gën ko bëgg a fësal ndax xëy na am na as tuut lu ñu leen mën a apporter ñu bëgg a continuer di ko def kon wax ji mu bëri mu neew lim dafa metti ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñëw nañ fi pour taataan xibaar surtout les médias locaux ñu ngi fiy gis Yoff Média Vision TV ak Jotna TV nga xam ne mooy la chaîne des patriotes donc ñëpp ñi nga xam ne daal jàpp nañ ci lii tey bañ mun ko teg xel mooy fattu buñ leen fàttee ñu jéggal ñu du suñu tayef waaye sant nañ leen bu baax gërëm leen mënuma sant nag te duma gërëm doomi Yoff yi nga xam ne yëpp ñoom it ñi féete ci politique bi dañ bokk ak ñoom parti politique am nañ taxawaay buñ ci am Mansour yéen a ko gis fii Mansour Ndiaye Zoura di directeur général adjoint du pèlerinage mu ñëw teewal tous les responsables de Yoff moo xam mu tudd Chérif Ousseynou Laye moo xam mu tudd Assane Mbeng moo xam mu tudd Mbène Faye mi coordonnatrice bi moo xam mu tudd Mansour Ndiaye moo xam sax mu tudd Alassane Ndoye bokk ci cellule Pastef Ngaparou wala mu tudd Abou Laye
donc képp ki nga xam ne suñu nawle la ci politique ñu bokk ak moom Pastef ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ñeneen ñi nga xam ne aussi ci yenn parti politique lañ bokk te xooluñu ñun fi ñu bokk waaye ñu xool ne ñun ñëpp ay doomu Yoff lañ ñu ñëw jàpp ci liggéey bi quel que soit parti politique bu ñu mën a bokk ñu ngi leen di tàllal loxo xam ne Yoff moo ñu ñor Yoff doomu Yoff yi lañ bëgg liggéeyal donc ñuy gërëm également le maire de Yoff ndax suñu dëkkandoo la te nag politique jàpp nañ ne noonu la war a demee dafa war a rafet war nañ mën a sekk lu bëri te citoyenneté lañu woote donc Seydina Issa suñu xarit la suñu nawle la te nit ku baax la di maire Yoff bi di suñu dëkkandoo également ñuy am fierté bu baax di ko wax donte bokkuñu gis-gis bokkuñu parti politique waaye séq nañ jàmm séq nañ salaam te nii lañ bëgg ñun doxalee suñu ay yëf lii bëgg nañ ko gën a yaatal woo ci ñëpp le village traditionnel woo ci les cités nouvelles waaye les comités de gestion ñu dooree ko ci comité de gestion bu Ngaparou ñu ngi gërëm tous les membres du comité de gestion di ci jiital dabaax mi nga xam ne teew na fi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm ñëpp ñi nga xam ne daal en tout cas suñuy kilifa lañ ngeen baal ñu ci kàddu yi mu ngi gudd donc ñi xam nañ ne yéen it képp ku fi ñëw pour saytu sa yaram sant nañ la bu baax gërëm nañ la xëy na mënoon nga dem feneen wala nga toog nga soofantal ko ndax doo ñëwee doo xam loo fi fekk toogaay bi metti na ñu ngi masawu bu baax yaay booy yi di masawu baax suñu papa yi di leen ñaanal ngoonalu jàmm yàlla wéral cër yi ñoo di fan yi bu baax li ngeen bëgg ci njaboot yi yàlla defal leen ko ñu ngi gërëm suñu famille bopp muy famille Baye El Diagne Ndoye ñooñu njëkk a dooleel ndax ñu kenn jiitu leen fi te kenn mënu leen fi te nag ñun dañuy am satisfaction dañuy ñeme suñu gestoo gis suñu ay ndijaay suñu gestoo gis suñu ay jëkkër yu ñàkk solo suñu ay doomu ndijaay waaye suñu gestoo gis suñu ay jaam donc ñu ngi sant ñoom ñëpp di leen sant yéen bu baax ci li nga xam ne ñëw ngeen ko daal pour rafetal taaral ak it ñëw pour saytu seen wér-gu-yaram asalaamaaleykum wa rahmatulah